alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf xalqillah mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an qutbil maktuumi aynil katmiya xatmiya mawlana cheikh radiyallahu anhu wa jazallahu anna man huwa zilluhu wa mazharuhu abadan barakatil anami mawlana cheikh Ibrahim Niass. ñu ngi sant yàlla ñu ngi sant yàlla di sant mawlana cheikh Ibrahim Niass di wax jërëjëfee Baye. ñu ngi nuyu awalan borom kër gi muy sunu sëriñ di nuyu tamit njabootam gi ñu fi fekk yépp rawatina ak borom barab bi nga xamante ne moo waral lii tey muy Cheikh Adama di wax ne rafetal na te lii mu def moom la Cheikh Ibrahima Niass bëgg suñu diggante. Baye dafa wax ne bu ñu rafetalante sunu biir rafetal suñu diggante ak suñu borom dégg nga def nañ teraanga bu mat sëkk ci moom wala jox nañ ko àddiya ba gën a màgg ci àddiya yi. kon sëriñ bi tey loolu la def jataay bu yem nii ñun ni ñu tuutee ci faydu bi ak niñ soree mu fexe ba boole ñu si loolu damay wax la ma waxoon démb rek wa ma abara al insanu an fadli nafsihi bi i'tiqaadi al fadli fi kulli fadli. loolu lañ taggee woon maamam muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. kon sëriñ bi bu toogee tey am jataay bu yem nii boole ñu si dëgg-dëgg kon mu ngi am ndono boo xamante ne séen nañ ko muy ndono maamam te àdduna seedeel ko ko te loolu mu doon lu rafle nag wala lu bëgg a ràpp ci faydu bi kenn ku nekk ñu nangul ko benn ëwam ba mu am ci Baay mu ngi bëgg a ràpp ndax ñun ñëpp seede nañ ne A ba Z Baay la diggante bi nag kenn ku ci nekk chiffre boo ci am baax na nga ne ci biir Baay te yëg ne Baay la ndax boo yëgee ne Baay la ci lay sakkan soo yëgee ne Baay la du am limite waaye soo yëgul ne Baay la du sakkan te dana am limite te du yàgg yàlla nañu yàlla musal si loolu. moo tax kon sëriñ bi kontaan nañ trop ci lii nga ñu boole di sant Cheikh Ali Harazimi nga xamante ne sunu lépp la ndax mooy cerno ci ñun te cerno lu mu doonoon ci Baay rek ñun bu fekkee ne doon na dara ci Baay ñun war naa doon dara ci ñun kon ñu ngi koy xool ci jëmm jooju di ko wàccee wàccuwaay boobu di wax ne Oustaz Ali Ndaw sunu sëriñ la sunu marja la sunu lépp la daal ñu ngi koy ziyaara di yóbbante ziyaaram tam di wax ne ñu ngi koy déglu buñ teewee ci kanamam ak buñ ñàkkee teew ci kanamam di ko ñaanal yàlla waxtu wu jot yàlla na ko yàlla defal tawfiq di nuyu tamit sëriñ bi Cheikh Ibrahim li ñëpp wax ci moom dëgg la te dañuy wax ne ñun buñ toogee ba gis waa Medina maa ngi koy wax sëriñ bi léegi ndaw ñi jógandoo ñoom ñëpp ci melo bii ñu gis ci ñoom ci jamono bii xaw ma kande waaye man fa gën a xóot ci sama xol bi laa kontaan ndax ñun ci lii rek lañ leen mën a gis te ci lii rek lañ leen mën a topp te ci lii rek lañ mën a joxe ñun suñ bakkan dend ak yéen ñun fu nekk yéen lañ fa nekkal te matuñ ko nag yéen a ko mat ñun dañ leen di jéem a utu fële rek waaye yëf yi am na ku ko moom
waaye luñ ñu ci sédd doyal nañ ndax Baay loo am ci moom doy na ñàkk am ci Baay dara moo baaxut moo wóorut waaye loo am ci Baay doy na sëriñ bi Cerno Abdoulaye Dia dafa am lu mu wax Cerno Abdoulaye Dia dafa wax ne ñaar ñi mën nañoo jëriñu ci Baay ñaar ñi mën nañoo ñàkk a jëriñu ci Baay ba alku sax moo leen ciy nar a fekk mu ne mooy taalibe Baay bu ne taalibe Baay la te nangul ne Baay ilif ko kooku mënut a jëriñu ci Cheikh Ibrahima Niass mu ne ki nga xamante ne tamit du taalibe Baay waaye bëgg na ko te maandu ci moom yërmande Baay dana ko fekk fa mu nekk ndax jëmmi yërmande la mu ne waaye ki bëggul Baay tamit du taalibeem te teewul làmmiñam ci moom kenn mënu kaa teree xala ko kooku da nga koy nattalee ki ne ci Baay te nangul ne Baay ilif ko mooy ki newut ci Baay te teewul làmmiñam ci Baay ñooyam waaye ki newul ci Baay ba pare mbëggeelam ak maanduteem jëmale na ko ci Baay ak ki ne ci Baay Baay ilif ko kooku tam kenn ñemewu leen ne duñ jëriñu ci Baay ñu ngi sant yàlla ci jotaay bi dégg nga di nuyu sama xarit sama sëriñ sama conseil bi ma ko fekkee damaa kontaan lool di seen nijaay xaw ma ko woon léegi la ma koy wax di sant mboolem ñi ma fi fekk ñëpp di wax ne aw ma benn kàddu boo xamante ne war naa ko fi wax lu dul déglu Medina daal ñun buñ ko jubee sëriñ bi maa ngi leen di seedeloo ne Medina muy doomi Baay muy seti Baay muy lu bokk ci Baay muy barabu Baay ñun buñ ko séenee rek sama xaatir day dellu sa la Baay waxoon dégg nga idal kiraamu ida ma aysaru dakaru man kaana yaxlufuhum fi manzilil xashi ñun buñ gisee Baay ak lu bokk ci Baay man sama xaatir fa la jëm ñu ngi muslu ci nag gis lu bokk ci Baay ak lu mën a doon te yëguñ lii ne bor lañ war a fay te ñun bor bi ñu war a fay Baay war ko fay Medina war ko fay lu bokk ci Baay bor bi du jeex ba péncam yàlla moo tax sëriñ bi ñu ngi leen di seedeloo loolu ak ñu bari ñi ma xam ci muqaddam kaddu gii Baay waxoon moo nekk ci ñoom ngeen sori leen ak ngeen jóge leen man seede naa ko ci ñu bari ne waxtu wu jot seen xaatir bu ñuy dugg Medina Baay baa ñu gis ñu mel ni Cheikh Ibrahima dégg nga Cheikh Ali Haraji mi ñi nga xamante ne dégg nga meloog Medina lañ leen di fàttali dëgg-dëgg sunu xaal yépp mu ngi wax naan isal kiraamu isa ma aysaru dakaru man kaana yaxlufuhum fi manzilil xasin wa salaamu aleykum wa rahmatullah